رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaatu wasalaam ala rasulillah. mbokk comme ni ñu la ko waxee ci description bi, ñaan gaa ngi noonu. yow mi nga xam ne dangay wut borom kër mu jafe la, saar waa ngi noonu di saaru inna anzalna fi laylatil xadri. moom ngay saxal di ko jàng bis bu ci nekk rek 15 fois, maanaam fukki yoon ak juróom ba mu mat 40 jours. yow mi wut soxna it bis boo ko ñaanee rek incha allah rabbi yàlla suñu borom mën na laa dimbali bi iznillah par la permission de Dieu. bul fàttee abonné ci chaîne bi te nga bës kolos bi ngir mën a jot suñu yeneen vidéo. jërë ngeen jëf. wasalliyan ala nabi wasallimi waahdi bi aajali kulli muslimin. subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. lu ci leerul rek boo leen ko laajee ci commentaire yi daañu leen tontu incha allah. إياك نعبد وإياك نستعين